Yaaqoob jàkkaarloo till gi ni ko kaay. till gi jéggi mbooloo ba agsi ci kanam ndax ab yonante la ku diis la kàddoom dafa woyoful bi mu taxawee ci kanamu Yaaqoob sëgal bopp bi jatte ko mel ni ko am kersa moom till boobu. Yaaqoob ni ko yow till gi yow mi yaa lekk sama doom yaa lekk ki nga xamante ni moo doon sama soppeeb xol di sama meññetum xol yaa ko lekk indil nga ma tiitaange ju yàgg ak métit woo xam ne day su ma la ko jéggalu bu la merum yàlla dana la def. nee na till gi daal tontu lu leer lu ñëpp yi dégg ni ko laa déedéet giñ naa ci àq bijaaw bii nga bijaaw de yow yonente bi yàlla bi ni lekk ma sa doom ndax yéen yonente yi seen yàpp ak seen deret dafa araam ci nun araam na ci nun ndégmente yi ñuy lekk deret yonent loolu araam la ci nun te it kuñ tooñ laa man kuñ fenal laa yëg man tëll gi ndax man tëll gi tumuranke laa joo xam ne maa nga jóge ba Misra. Yaaqoob ni ko loo doon wut fii ci suufu si Kanaan si nga dugg ana la doon wut mu ni ko dama fay ñëw ngir di seet si samay mbokk sama mbokki tëll yi nekk fii ñoo ma tax a jóge Misra ba fii di leen seet si. Yaaqoob daal di gestu ay doom ñu leen bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil gis naa ni seeni bakkan rek moo leen rafetalal dara ngeen gëm ko waaye nag ma dara lu may def lu muñ rek muñ ko rafet goo xamante ni tiitaangeeg njàq rek ak jàmbat du ci am wallaahu mustaanu ala ma tasifun waaye li ngeen di def de yàlla laa ciy dimbali ko. Ibn Abbas wax na ni nag nattu bu yàlla nattu nit rek am na sabab bu ko sabab boo xamante ni nit kaa ko defoon. mu wax ni nattu bi nga xamante ni yàlla nattu na ko Yaaqoob ci doomam jooji la ko sabab mooy dafa mas a rendi ab gàtt te booba dafa woor ba mu reyee gàtt bi am benn dëkkandoom bu ñëw sàkku mu dimbale ko ci mu bañ loolu tax yàlla nattoo ko mbirum Yuusuf sànk ko man ñu wax ni li ci borom xam-xam yi di wute ci dërëm yañ ko jaayoon ñi dañoo wax ni fukki dërëm lañ ko jaaye ñi ne fukk ak ñaar ñi ne fukk ak benn. ku ñuy wax Mujaahid wax na ni li sabab ñu jël Yuusuf jàpp ko ab jaam noonu di ko jaay la ko sabab mooy Ibrahim dafa duggoon suufu su Misra ci ay jamono ba muy génn ña fa gën a dëddu ak ña fa dàq jaamu yàlla di ko gunge moom Ibrahim def tànki nen di dox ba dox lu mat ñeenti farsax te mooy ñeenti kilomètres ngir màggal guñ ko màggal ak wormaal guñ ko wormaal te Ibrahim moom booba mi ngi sol ay dàll yàlla wax yu ko ni ko sama jaam yii nga xamante ne ñu may jaamu lañ ñu ma ragal lañ ñu ngi topp ci sa ginnaaw wormaal la sumbi seeni dàll ñun ñëpp di dox yow nga sol say dàll bi danaa la nattoo ci say doom koo xam ne des na ko jaay def ko ab jaam fii ci biir dëkk bii nga xamante ne ci nga toroxale ci nga ànd sama jaam yi nii biir dëkk bii muy Misra danaa wut ci say doom koo xamante ne des na ko fi jaay mu doon fi ab jaam wax nañ ni li sabab nattub Yuusuf boobu ñu jaay ko ba def ko ab jaam tam bokk ci doomu Ibrahim mooy loolu yi ba ñu ànd ak moom yóbbu ko Misra ñoom ña ko jëndoon bañ demee yóbbu ko ca marché ba di ko jaay léegi mbooloo ñëw di ko waxaale ku ñëw loo ca man rek keneen man ca lu ko ëpp bañ jaayee ko foofu ci biir Misra prix bu seer ñu jaayee ko ki nga xamante ni moo doon premier ministère buur bi ki nga xamante ne moo sus ci góor bi rek yor magasin yi kooku moo ko mujj jënd andi ko këram daal di wax soxna si ni ko wattul ma sunu xale bi ndax mën naa am ñu mën koo def sax doom bu fi yàggee ci noonu ñu tàggat ko daal def ko suñu doom ginnaaw sëy nañ bi yàgg te mënuñoo am doom ci suñu biir léegi foofu la yàlla jaarale Yuusuf alayhi salaam ci mu dugg ci loxo yi buur boobu yi di buuru Misra maanaam daanaka mooy buuru Misra ndax mooy premier ministre mu ngi tuddoon Qatfir ibnu Rahib
am nañu wax ni mu ngi tudd Ar-Rayyan ibnu Walid ibnu Sarwan. am na sax ñu wax ni ba mu daasan dee gëm na Yuusuf nekk ci diina ji Yuusuf di dund. gannaaw bi ku ñu wax Xaaboos moo doon buur bi foofu moo ko nekk doon buur. Ibn Abbas wax na ni li nga xamante ni ñooñu jëgg yooyu yoroon Yuusuf dugg nañ Misra xat firda dajeeg ñoom ci yoon wa jënd ko moom moo ko jënd yóbbu ko ci soxna sa ba mu ko yóbboo ni ko nanga ko fonk te terale ko ndax mën naa am mu mën a doon suñu doom. Yuusuf nekk ak ñoom ba dëgër doon mag doon xale bu góor bu rafet. jigéen ji am ci moom ak xeemanteef daal li koy woo bañ wéet muy waxtaan ak moom ba feeñalal ko cofeel gu mu am ci moom ak ku nobel ba di ko sàkku sax bëgg mu sëy ak moom. wax nañ ni dem na Yuusuf di bañ muy wax ak moom ba mu dem bay bëgg a d'accord. wax nañ ni ba mu demee bay bëgg a d'accord ak moom ci ay kàddu Jibril moo ko feeñu ni ko ab yonente nga te boo defee ñaawte fi bii de yàlla dina far sa tur ci diwaanu yonente mu daal di watt nag tëb di daw ba muy daw jigéen ji jóg jëkkanteeg moom buntu loolu yi moom la alxuraan di nettali ni wastabaxal baaba wa xaddat xamiisahu min dubur bañ jëkkantee buntu ba jigéen ji jàpp ci mbubbum Yuusuf xotti ko ci gannaaw bi mu xotti ko Yuusuf génn ba ci buntu bi fekk fi jëkkëri ndaw si mu toogoon ak keneen di waxtaan léegi ndaw si jëkkantoog moom ba jëkkër ji ne lii lan la ndaw si jëkkantoo ni ko maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw adabun aliim ni ko sa ngóor sii de lu ñaaw la bëggoon ci sa waa kër daf ma doon sàkku ni moo tax ma di ko dàqu ni jëkkanteeg moom ci loolu rek Yuusuf it daal di tiit ni ko moom mii de moo ma doon sàkku hiya raawadatnii an nafsi ka fa toogoon daal di seere mooy wa shahida shaahidun min ahlihaa daal di nañ xool bu fekkee mbumi ci kanam la xotti ko ñu xam ne Yuusuf moo doon sàkku kon jigéen ji moo nekkul ci dëgg bu fekkee ni nag ci gannaaw la xotti ko ñu xam ni jigéen ji moo ko doon sàkku Yuusuf moo nekk ci dëgg ñu xam ni kon jigéen ji moo doon war Yuusuf moo set jëkkër ji daal di xool jigéen ji ne ko innahu min kaydikunna na nga xam ne lii day seeni pexe la yéen jigéen ñi te inna kaydakunna azim seeni pexe day lu màgg la daal di wëlbati ko jàkkaarloo ak Yuusuf ni ko li ma lay ñaan mooy bu ko ñaar dégg a'rid an haza wastaghfir li zanbi ni Yuusuf na nga dëddu lii nag bu ko nettali kenn bu ko wax kenn daal di wax soxnaam ni ko na nga jéglu sa bakkaar bi ndax yaa tooñ ndax nag def nga ak ba yàlla waaw ndax yaa ngi doon sàkku kii ba noppi tuumal yaa ngi doon war sa jëkkër ndax bu yëf yi sotti woon da nga ma war kon na nga jéglu sa bakkaar boobu mbir mi nag daal di siiw lool tasaaroo ci biir dëkk bi ñëpp di wax ni rek jabare buur bi da doon sàkku rek koo xamante ne du dara lu weesu as njaamul la soo xamante ne ma ngi ko jëndee Kanaan ci moo ñàkk bopp ñi naan loolu ñu wax ko ci moom jigéen ji bi mu déggee loolu yi daal ciy def ay pexe ndax dafa def mel ne invitation bu xumb mboolem ña ko doon wax ni jabari buur bu mag ba moom jabari ministère la mu woo jabari buur ba ak jabari ki nga xamante ne moom lañ mën a tuddee protocole jamono bi ñu toll mboolem kilifa jabari kilifa ya doon wax loolu daal mu dajale leen def benn invitation daal di andi Yuusuf solal ko ay yëre yu rafet ni ko nag yaa leen di servi yi ñuy lekk indi ay paakat ak ay banana ñi ne nañu ay banana la woon ak i pomme ñi de yàpp lu àjji la woon waaye indi na fa ay paakat ak fa indi yañ war a jëfandikoo fopp Yuusuf nag solal ko yëre yu jekk ni ko nag yaa leen di servi ba mu ñëwee di leen servi ñoom ñëpp ñu teen di ko xool ngir taar ba
ba dagg seeni loxo te yeguñ ko dañoo jékki-jékki rek gis deret ji di yor ngir jël bu mu jël seeni xol moom Yuusuf wax bi nee na wax nañ ni ñeent fukki jigéen ña fa dajewoon am na ci juróom-ñaar yoo xam ni foofa lañ faatoo ngir cofeel bi ëpp muy am ci Yuusuf ak ñàkk a mas a gis ku mel ni moom ci àdduna bi jigéen ji gisee loolu yi ñu def nag mu leeral leen nag ni leen wala laqad raawattuhu an nafsihi ni leen man mi nag maa ko doon sàkku mu bañ lii leen dal moo ma dal léegi nag lii ma bëgg ci moom bu ko defut des na ko tëj des na ko toroxal ñëpp dal di àndandoo wax ni haasha lillah ma hada bashar kii de du mbindeef kii malaayka rek la mën a doon mu jóge ci yàlla ndax taar bu mel nii mosuñ ko gis ci nit jigéen ña dajaloo ni Yuusuf te ngaa topp sa kilifa gi li mu bëgg ci yow nga def jigéen ñi ne la wala in lam yafal ma amruhu la yusjananna wala yakuna min as-saxirin lii ma koy digal bu lànkee bañ ko def des na ko tëj te dinañ ko toroxal bañ ko sàkko ay yoon Yuusuf daal di ñaan boroomam ni ko day lii may jigéen ñi sàkku de kaso bi ma ko gën a mooy rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum min al-jahilin ni ko kaso bi ñu may daldi moo ma gënal ñaawteef bi ñu may woo te boo ma musalut ci seen i pexe de danaa jàng jëm ci ñoom te bu boobaa de danaa tax yàlla wuyu ñaanam googu yi daal di koy musal ca pexe jigéen ñi ginnaaw bi ñu amee ab diir ba gis ay tegtal yu leer ci ni jigéen ji moo doon sàkku Yuusuf ndax mbubb mi ci ginnaaw la xotti ko te gis nañ ni jigéen ñi bañ ko gisee dañoo tiit ba xotti seen loxo ngir mënuñoo dékku taar ba ñu am tegtal yu leer ginnaaw bi ñu àtte ba ne dañ koo war a tëj ndax jigéen ji tuumaal na ko tuuma jox mënees ko ñàkk tëj wax nañ ni jigéen ji dafa wax jëkkër ji ni ko jaam bu bon bii nga ma andi nga xam ne yaa ko jënd tekkiwul dara nga andi ko fi day gàcceel na ma ci biir nit gàcceel na ma ci sama biir nawle ndax mi ngi wër fu mu toll di wax ni man maa ko doon sàkku te man mënumaa dem fenn dafa leeral loolu di wax ni sàkkuwuma ko benn daal nga digal sa jaam bi mu génn kër gi mbaa man ci sama jëmmi bopp nga digal ma ma génn kër gi waaye mënatuma fee bokk ak moom di fi nekk jëkkër ji am na lu ko leer ci ne jigéen jee tooñoon waaye nag pexe amut ndax bëggul jikki jabaram di génn kër gi ba tax kon ñu def pexe ni dañuy tëj Yuusuf rek wane ni moom moo tooñoon waaye fekk na ci xikma bi yàlla nga xam lu mu def rek am na lu mu ci jublu daf ci jublu woon a laabal Yuusuf ci ñaawteef boobu ñu ko doon wax ak tarxiis gi mu doon bëgg a tarxiis mu jublu ko cee kafaaral tarxiis boobu Ibnu Abbas wax na ni Yuusuf am na ñetti njuumte yu mu jóg ndax itte woo woon na soxna si maanaam bu fekkoon ni yàlla débaatalu ko ci ndimbalam la jigéen ja doon sàkku ci moom dana ko ca am ndax wa hamma bihaa ja alquran wax itte woo woon na ko ñaareelu njuumte ba Yuusuf joom mooy ba mu nekk ci biir kaso ba dafa wax kenn ka ni ko boo demee uzkurni inda rabbik di sàkku buur bi dimbale ko sàkku gëm sàkku ci buur bi ndimbal te fàtte yàlla ba tey loolu njuumte la ci moom ñetteelu njuumte ba mooy ba mu dajalee ay mbokkam te jubloo téye mbokkam Bunyaamin mi bokkal ndey da leen dajal ne leen innakum la saarixoon da ngeen a sàcc tuumal kooku mu leen tuumal ak càcc ba tey njuumte la ci moom wax nañ ni bi nga xamante ni tëj nañ Yuusuf dafa duggandoo ak ñaari xale yu góor kenn ki yoo xamante ni dañ daan liggéeyal buur bi muy Walid ibnu Rayyan moom buuru Misra bu mag ñoom ñoo ko daan liggéeyal kenn ki moo ko daan defaral mburu yor affaire ñam yëpp di ko togg di ko lijjanti kenn ki moo ko daan wut toppatoo affaire naan maanaam mooy nal orange ji ba mu doon ndox mu di ko naan mu ngi tuddoon Layos buur bi dana demee rek ba tëj leen ci kaso ba ngir dañoo wax ni ñoom ñaar dañoo waxtaan ba ni dafa am mbooloo mu bokk ci waa dëkk bi ñu ñëw neexal leen ger leen leen dañu bëgg ngeen posé ne boobu pour mu dee bañ d'accord ñoom ñaar ci war koo posé biñ demee ba war koo posé ñoom ñaar kenn ki wor bañ ñëwee ba ci buur bi
ba ka doon defar ñam wa taaj ñam wi nga war a yor naan nga ne ko bool bi bu lekk ñam wi de ndax dañ ko posé léegi ki defaroon ñam wi daal di ne bool bi yow itam naan gi bul ko naan ndax posé na nga ci ñu weeroo ci seen biir bool bi daal leen jàpp ñaar ñëpp tëj leen dama leen tëj ba lijjanti seen mbir ndax yéen ñaar ñëpp wéru leen buur bi daal di wax ki toggoon ñam wi ni ko lekkal mu lànk bañ a lekk mu wax ki defaroon naan gi ni ko naanal mu naan wàññiwu ko dara mu fab ñam wi jox ko dara mu lekk ko daal di dee moo xam ni kon war yi ci kook yi la nekk waaye ñaar ñooñi ñoo duggandoo ak Yuusuf ci biir kaso bi ñu tëjaale leen fa di seet seen mbir ñoom itam borom xam ne dañoo wax ni Yuusuf bi mu duggee ci kaso bi da leen wax ni leen man na maa firi gént kenn ci ñaar ñooñi wax moroom ja ni ko nan dem ci jaam bi dëkk Ibrani maanaam laaj ko nattu ko daal ba xam firi gént gi ma wax ne mën na ko mu dégg am na ñu wax ne sax ñoom géntuñu woon dara dañoo ñëw rek di laaj Ibnu Mas'ud nag wax na ni loolu yi ñu wax dañ koo gisoon dañ ko géntoon waaw Ibnu Mas'ud moo wax ni géntuñu woon dara dañ doon géntul am ñu wax ni déedéet gént gañ géntoon gént gu wér la léegi ñu wax Yuusuf ni ko yow day gis nañ ni ku rafet jikko nga ku baax nga ba tax na sopp nañ la lool am nañ ci yow ak cofeel Yuusuf ni leen ñaan naa leen gën bañ maa sopp ndax man gis naan de musuma am ak cofeel ci nit te du cofeel googee dugal na ci man njàqare dugal ci man ay musiba ak i nattu ndax sama bàjjen moo ma jëkk a sopp ma am ab nattu ci cofeel kam ma sopp sama baay sopp ma am ca ab nattu ndax moo ma dugal ci lii ma nekk soxna buur bi sopp ma am ca ab nattu ndax moo ma dugal ci kaso bii kon nag bu leen ma sopp yal na leen yàlla defal barke waaye ñu ni ko day cofeel gi lu yàlla def ci suñu xol la ba noppi mënuñ ko dindi mu daal di tàmbali di waxtaan ak ñoom di leen waar ñu yéemu ci moom lool ndax dégg gu rafet bi ak xel mu rafet mi ñu daal ni ko day ka nga xamante ne moo yoroon mbirum naan ak buur ba ni ko man day dama gént nekk ci ay tool ba nekkee ci biir tool yi ma gis dattub raisin bu am ñetti cëgg yoo xam dafa am raisin ma watt ko bi ma koy watt fekk maa ngi yor kaas bi buur bi di naane ma nal ca raisin jooje jox ko mu naan loolu yi mooy li alquran wax ni fa qaala ahaduhuma inni araniya asiru xamra dama gis saa bopp di nal sàngara yaani inaban maanaam raisin la ci jublu ka ca des muy ka doon defaral buur bi ñam wa muy kay defar affaire mburu yeeg yooyu ne ko man de dama gis mu mel ni ci sama kaw bopp bi dama cee gis ñetti seen ñetti mburu laa ci gis ma gis picc yi ñëw ba tong ci sama bopp di lekk ci mburu yooyu ñu bëgg nag nga dimbule nu ci taaw yi lan mu gént googu lan lay tekki ndax yow day gis nañ ni ku baax nga gis nañ ni ku am gu rafetal nga